asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer fukki fan ak benn ci weeru ndeyu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak ñett ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak benn bokkul ci lim yi fàtte lim bu rafet la kon tey ci dibéer ji rafet na li ñu ciy tere ak wattandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo ñaanu bis bi yow yàlla na nga ma musal ci sa mbugal bis ba ngay dekkal say jaam allahumma qini adaabaka yawma tubxasu ibaadak. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waaye bu mu sànni moroomam baatub kàccoor wala baatub kéefër bu fekkee li mu wax nekkul ci moroom ja kon moom mooy kéefër ba wala mooy kàccoor ba. xadiis bi Buxaari moo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yarmi rajulan bil fusuuq wala yarmihi bil kufr illa irtadat alayhi in lam yakun saaxibuhu kadalik rawahu Buxaari. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi juróom-benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-benn yu toftal fanweeri saa. tisbaar benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. timis juróom-ñaari waxtu wu tegal fukki simili ak ñett. gee juróom-ñetti waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñeent. loolu mooy waxtu julli yi ci Tuuba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Tuuba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak benn yu toftal fanweeri saa. di so juróom-ñaari waxtu wu tegal juróom-ñeenti simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin